ma réew xawuma waxin naturellement laay doxee nekkul loo xam ne dama koy baas pour di wan ni carrément nit ñi dama baax maa gën Sénégal te alors que loolu nekkul ci man kii toog nii moo santoon Serigne Fallou suba bu waree waxaat dara da koy wax bu waree santaat Serigne Fallou da koy sant pour nit ñi bàyyi ci xel man du ma foo tip man nii. maam. waaw ñu ngi lay nuyu te lay ndokkelaat bu baax a baax tey jii Lama Ndiaye def single bu neexee ni featuring ak Ndiolé Tall bàyyi ñëpp tudd jagleel la morceau bi tey jii yëg-yëg bi nga am ci surprise bi nga xamante ni Lama defal na la ko fi. waaw maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di sant Fallaw ba so jox réew ma càmmiñal ma rem Baye Serigne Abdou Karim di kontaan bu baax a baax si Lama Ndiaye di kontaan bu baax a baax ci surprise bu ma defal ndax moom nitu valeur la man loolu moo tax ma bëgg ko. dañu ko laaj léegi lu am solo mu tontu ko wax na ni du déggante sax ak yow yorul sa numéro te réew mi toll na foo xam ne bu lii amee ñenn ñi dañuy jàpp ni sax maam moom moo produire Lama ngir mu way ko. man yoruma numéro Lama Ndiaye boo jëloon sama téléphone nii numéro Lama Ndiaye nekku ci man awma temps boobu pour bëgg nit way la wala bëgg jël nitu jàmbur wala bëgg di wax ak nit ñi pour am buzz man lu may def rek naturel lay doon ci man sama internet laa am fi laay toog di waxtaan te ku war a génn man damay apprécier man nekkuma nit koo xam dama soxor wala dama iñaan ba bu nit defee dara duma ko apprécier parce que man damaa jàpp ne àdduna amul solo ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu bari dama leen di tudd nit ñi dañuy dem ba foog ne dañ ma may xaalis wala dañ may fay wala dara fekk aw ma sax temps boobu man defe naa xaalis dama koy liggéey duma ko lijjanti te man nit duma may man maay maye moo tax nit mënul yor lu fëq sama bët ndax li nit ñi di xëy di def maa ngi koy def muy xëy di liggéey. loolu am na solo déglu nga featuring bi mu ànd ci tamit ak ndaanaan boo xamante ni muy Ndiolé Tall ku ne xam na Ndiolé Tall ndaanaan bi ci moom nga déglu morceau bi déglu kàddu yi mu ci wax kàddu yi nga xamante ni tamit Ndiolé yëkkati na ko ngir sa jëmm. waaw Ndiolé Tall dama koy sant di ko gërëm moom sama mag la ñoo dëkkoon Pikine ñoo jaayandoo territoire mu nekk sama mag ñu dëkk Pikine jaayandoo territoire ba suñu jonn yàlla tey ji mu nekk nit koo xam ne ku ma naw la ci carrière am parce que Ndiolé da nga koy gis mais mosoo ko dégg ci dara ñàkk fayda te man damaa bëgg genre nit yu mel noonu dama lay respecté dama lay naw te du nit koo xam dafa faux wala nit koo xam day wane loo xam ne nekkul ci moom su ma gisee day mel ni ku gis quelqu'un ci réew mi sama raq ji lii loolu laa ko nawee mu nekk nit ku baax ma di ko ñaanal. maam barki démb nga màggalu sëñ Fallou nga woote. ni nga may jëlee baaxul mbay puus ma jël nga sama biir bi te sama biir bi dafa rëy yaa ngi ma zoom nii bu ma zoom mbay wax fa dëgg yàlla bu ma zoom. kenn du jëlee nii bu ma jëlee nii. mbay day tooñ wala. mbay yaa gën a ñaaw image fii. maam. barki démb Ndiaye. dof nga lii moo tax doo am dara ci kii bi ñëpp a ngi jël waaye doo jël lan ngay jëlee nit xëcc ko nii ba mu mel ni kuy togg. kay tey def ma pombiteer Père Noël la ma def. maam barki Demba Ndiaye nga màggal fi sa sang bi muy sëñ Fallou. ñu delloo ci ndokkeelaat bu baax maam ba nga wootee Ndakaaru fu ne waay fëxe fa ñëw ngir àndandoo ak yow màggal sëñ Fallou tey ji boobu ak léegi ñi nga xamante ni bëgg nañ lu baax tey doon ay nit yu baax boobu ba léegi ñi ngi lay kontaanee di la bëggee tey Lama Ndiaye yi tamit andi wàllam suba mun nañu xaar keneen koo xamante ne dina ñëw ci sargal Maam Ndiaye Savon tey ji Maam Ndiaye position bi nga xam tey am nga ko ci biir xolu sénégalais yi. waaw damay santaat yàlla di julli ci yonent bi di sant samay ñaari waajur di leen wax sant Serigne Fallou bi bu doonaatoon suba ma def ko man sant Serigne Fallou seetuma ci lu ma nit wax wala jërëjëf wala Maam Ndiaye li nga def wala jaajëf man damay sant ak xol damay sant ngir bëgg Serigne Fallou Mbacke damay sant ak yëg-yëg bi ma am ci Serigne Fallou Mbacke damay sant mu nekk naturellement ci man nekkul loo xam dama koy fals wala di wane ni sénégalais yi nii laa mel te meluma noonu gis nga nii ma la wan nii noonu laa mel muy dama dof dama réew xawuma waxin naturellement laay doxee nekkul loo xam ne dama koy baas pour di wan ni carrément nit ñi dama baax maa gën Sénégal te alors que loolu nekkul ci man kii toog nii moo santoon Serigne Fallou suba bu waree waxaat dara da koy wax bu waree santaat Serigne Fallou da koy sant pour nit ñi bàyyi ci xel man du ma foo tip man nii lañ ma yaree je suis direct
li ma war a wax dama koy wax li ma war a jëf dama koy jëf man bu jëf ji baree man la bu wax ji baree man la bu défaut yi baree man la nit da ngay jël sa responsable ci tous les côtés mooy comme buñ la nee dangaa baax nga ne damaa baax buñ nee dangaa bon nga ne leen maa gën a bon buñ la nee da yow sa jukk sa yarin baaxul nga ne leen xam naa ni baaxul te man damaa toog pour tous les côtés sëñ Fall bi ma koy baasal di ko tàntal baasaluma baayu kenn baasaluma yaayu kenn ñi critiqué seeni maam mosuñu baasal seen sëriñ ñi critiqué seen baay mosul baasal sëriñam man damaa judd am wasila muy Serigne Fallou Mbacke Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim te lim ma defal kum ko defal nga baas lim ma defal ba may baas moo tax tey xale yëpp di baas ndax xam na ni lim ma defal du coomo ndax bi ma ko dalee sant ba tey aw man Sénégal bu dee daanu ñëpp naan Maam Ndiaye xale yi dañuy dem wuti gàllaaj wuti sëriñ man damay dem tàllal sama yaay loxo sama yaay tuf-tufal ma dem sama papa tàllal ko loxo ma tuf-tufal ma jubali Touba jàkkaarloog Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem ne ko fii laa nelawoo woon fii laa yeewoo fii la nga ma bégalee ci laa gëj a am naqar lan nga disité ci man ak lu war a am lépp dékku naa ko kon man aw ma lenn loo xam dama koy tiit wala ma di ko ragal ndax man dama taxaw tous les sénégalais ma ne leen ragal nekkut ci man fi ma jëm dama ko ñeme parce que xale laa xam yoonu bon yëpp te bonu ma damaa jël opté yoonu baax fu nit di dem pour dëng xam naa ko su ma solee sama dàll bi fu waaye war a mën a dem pour bon xam naa ko mais deret du diis moo ma tënk lu may def dama koy xam 1 an 4 mois laa divorcé ak sama jëkkër amul benn xale bu góor buy taxaw ci àdduna ne dañoo envoyé message amul kuy taxaw ni sama gel la amul kuy taxaw internet laay wax te li may wax dama ko ñeme amul kuy taxaw ni séq naa ak Maam Ndiaye Savon yëfu ñàkk fayda internet laay wax ndax xam nga lu ma tënk deret du diis ak bañ gàcce ndax bi ma juddoo damaa fekk sama ndey nit nawloowu ko ma jël ko raxas ko ba mu set sang ko solo ko yére àdduna di ko nawloo kon man dama jomma def yoo xam ne ay yëfu ñàkk fayda la wala false wala di def loo xam ne nekkul ci man lu ma def rek lu dëggu ci man la ndax Serigne Fall li ma defal ku ma ko defal nga baasal ko tàntal ko. par rapport ak événement bi ñu gis mbooloo mi rawatina élèves yi mbooloo mi maam mu mel ni dafa dem ba mbooloo mi sax daf ko dépassé ñi naan déwén est-ce que duñ dem arène nationale ñi naan déwén est-ce que duñ dem arena par rapport ak mbooloo mi surtout élèves yi teraanga bi nga xam ne defal nga leen koy guy gi man Maam Ndiaye Savon international laa duma Maam Ndiaye Savon Sénégal duma Maam Ndiaye Savon Pikine bismillaahi rahmaani rahiim international laa man li nit ñi di xëccu man loolu xëccuwuma ko man lu may def day naturel tey bi may yëgle sama Kazu Rajab ku yëgal ba yëgal dem mi bàyyi woo kenn ku yëgal ba yëgal vampire yi waxteef ku ne nga yëgal ko kooku di nga bàyyi ay nit ñuy dox man li taxaw ci sama Kazu Rajab bii ci doomu aadama yéen ñi fa nekkoon war ngeen a xam ne li mësuñu ko gis dem ba doomu Serigne Fallou Mbacké ne man li ma gis ci Maam Ndiaye Savon ak Kazu Rajab gisuma ko fenn ñun yàlla teral nañ bu ñu bëggoon lu lix bu ma bëggoon lu lix damay dem jël grand théâtre fay ko ndax yàlla teral na ma def lu lix mais damay sant ak màggal laa woote ak màggal tànkaw mel ni wanewu wala ñu critiquer loolu nekkul màggal Cheikh Béthio Thioune moo ko daan wax Mame Bane Thiam yàlla na ko yàlla xaree àjjanay Firdawsi moo ne ak màggal day mel ni ak wanewu te bis boo màggalee ba nit ñi naan da ngay wanewu boobu màggaloo man damay dékku lépp lu ñëw ak lu ñëw dama koy dékku ndax man ragaluma. d'accord ñu gis ci ay nit yu am valeur ay nit yoo xam ni tey bariwul looy dox ci yenn événement ba gis leen mën nañ ci cité Viviane Youssou Ngoné ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni bàyyi nañ seen i yitte ñëw mu mel ni booy leb li naan leb leen lu baax tey le fait que ñoom ñu déplacé ñëw en tant que banlieue bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog ak yow mu mel ni tey li nga leen ji daanaka dañ la ko delloo. guy gi foofu damay dellu ne la bu nit di wut alal wutal nit ñi ndax boo leen amee am alal man jiitaluma dara ci nit ñi xaaruma dara ci nit ñi moo tax ku ma woo da ngay ñëw xol bu rafet laa ànd ak doomu aadama yi su may wax ci nit duma ko tey dañu dem ba xam ne sama xol dafa rafet ku xewle da nga may yëgal Viviane bi muy ñëw man yaakaaruma ko woon ndax dafa ma yëgal xew doomam ma dem mu yëgal ma grand théâtre ma dem mu nekk nit ku baax nitu valeur ndax li mu def ku am personnalité moo ko mën ndax dem ba salon xaar ma ñëwaat ba ci sama tante daf ma wan ni carrément ku ma lebal ker ma fay la frigo bar bu sedd guy te loolu la ma Viviane fay te pare naa pour tout ci Viviane parce que li ma defal néew na ñu mu ko defal te dégg na lu ne banlieusard bi fii mu dem
aisewul waru fa dem mais daf leen wan ni moom Baay Faal la Yaay Faal la ndax Yaay Faal moo mën lii mu def te kim ko defalit Yaay Faal la ndax bu ma invité ak fu mu mënti nekk ma dagg sama billet dem fekk ji ko ak dëkk bu mu mënti nekk parce que man légal naa maa ngi ak sama seññan fii bu ma fi toogee maa fi bàyyi sama bopp seññan 6 mois lañ ma may biñ may njëkk a may 3 mois lañ ma may biñ ma mayaatee 6 mois lañ ma may kon su ma toogee Sénégal maa fi bàyyi sama bopp fu mu pare pour dem fa pare naa pour dagg billet fekk ko fa parce que nit ku baax la li ma defar nitu valeur moo ko mën. Bijou Ngoné tànkal la ba pare soo yaat déplacé wu bàyyi itam yëpp ñëw yàgg na fi nag def na presque 2 heures de temps bi la xaar mu mel ni aussi tamit geste boobu tamit dafa rafet. Bijou sama yaay la te daf maa bëgg man avant Bijou di ñëw ci man laa ko bëgg parce que man dama bëgg nitu valeur dama bëgg nit ko am personnalité dama bëgg nit koo xam ne gaynde nga te dama gis gaynde ci Youssou Ndour bi ma gisee déggal ci Bijou Ngoné dama gis gaynde ci moom man maa ko bëgg man duma wax kenn yàlla moo ngi nii te gisuma ko Bijou man maa ko bëggal sama bopp te gis nga baas bi mu baas nii kuy baas ci àdduna Bijou ngay jàppale 4 koñ la ma baasal te fayeekuuma juróomi dërëm barki Serigne Fallou Mbacké fayeekuuma juróomi dërëm Bijou musuma woo ci baas bi ne ma temps wala lii wag lii su ma ko nee Bijou ñaar laa jox mu ne ma yow demal nga foowi kon loolu nitu valeur moo ko mën xewle naa barki dem mu ñëw takkal ma or ma xewlewaat Kazu Rajab mu ñëw jàppale ma nit ki li nga àndeek moom noonu lay àndeek yow àdduna bii kenn jarul dóor kenn jarul saaga koo nekkal ci kër gi mu nekkal la ci kër gi nga nekkal nit ki ci naaj bi mu tàngal ba mu tàng dëj la ci nga toog. single bi dañ koy clip après wala. waaw single bi dañ koy clip buñ koy clip dama ci biir single bi laay nekk mos nga gis ku ñu way mu ñëw ambiance clip bi. Sénégalais dañ koy xaar loolu histoire da koy bind te Lamane Ndiaye mii dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. te Lamane Ndiaye sa carrière du egg si fii du yem fii de day yegg ndax am naa cër ci Serigne Fallou Mbacké ba ku ma laal yokk barke Alaaji Fallou Mbacké te bu fekkee ni am naa cër ci Serigne Fallou yàlla nañ la dégg fi ñuy dégg Youssou Ndour amiin inshallah te yàlla dina ko def ndax xamuma la xamoo ma xaw ma kañ lañu mës a tase xamatuma sax fa ma tasante woon ak yow xew nga gis ma way ma wayu yéene ma teral la te bi ma lay teraluma la ko pour nga wayaat ma man noonu laa mel su ma tasee ak nit mu waxal ma lu baax pour man dama ko war a teral ndax nit bu géwél da nga koy teral man géwél séquma ak moom saagante séquma ak moom ay wax yu ñaaw xam nga lu ma séq ak géwél teral la ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax kontaan naa bu baax yéen tamit ma leen di ñaanal bu baax a baax te di jox journaliste yi conseil